internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mardi di 6 septembre 2022 dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Libération ñoom nag dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy njëg yu cher yi te fi mu nekk nii nag muy wéy di am te loolu jaaxal lool ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi ñëwaat nañ itam ci mbirum Mami Dura Diallo mi ñàkk bakkanam gannaaw ba mu doon wasina fële ca Kédougou ñu ne nag kii di borom këram mu ngi wéy di tuumaal ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel sanitaire ba. Le Soleil yéenekaay dañoo ñëw ci njiitu réew mi Macky Sall ak kàddu yamu yëkkati fële ca Pays-Bas gannaaw bi nga xamee ne nag ñu ngi fa doon amal ab sommet bu jëm ci wàllum climat ñëwaat nañ itam ci génnuk àdduna Mami Dura Diallo ñu ne nag gynécologue ba ak anesthésiste ba ak infirmier bi bàyyi nañ leen gannaaw bi ñu leen tegoon loxo wante nag ñu ngi sous contrôle judiciaire. Sud Quotidien ñoom itam dañoo fësal seen xët wu njëkk njiitu réew mi Macky Sall ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fële ca sommet bi nga xam ne mu ngi am ci wàllum climat ñu ne moom nag mu ngay artu dëkk tugal yi nga xam ne ñoom sax dañoo joxe woon seen kàddu ne dinañ gunge Afrique ngir daal mu adapté wu ci lii di changement climatique ya te yooyu la diggee defuñu ko woon ñëwaat nañ itam ci mbirum génn àdduna Mami Dura Diallo fële ca Kédougou ñu ne nag docteur Léon Faye ak ñoñam libéré nañ leen. Laas yéenekaay ba léegi ñu ngi fësal li nga xam ne moom mooy sommet ba am fële ca Pays-Bas ñu ne nag Macky Sall daal mu ngay artu ñii di pays industrialisé maanaam dëkk yooyu nga xam ne sax dañuy daal jëfandikoo lu bëree bëri ay mbir yoo xam ne kon day yàq jaww ji te sax ñoom ñu joxe woon seen kàddu ne dinañ dimbale Afrique ci wàllum adaptation ci wàllu climat te loolu ñu diggee woon defuñu ko kon ba tax njiitu réew ma daal kon mu nga leen di artu ci yooyu la diggee ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy Richard Toll ak daal démb lakk ba fa amoon ab cuve bu fa explosé woon ba def fa sax ay nit yu am ay gaañu Les Échos yéenekaay ñoom it ñëwaat nañ ci mbirum génnuk àdduna Mami Dura Diallo ñu ne nag médecin ya daal def nañ pression ba sax kon la ñu bëggoon am nañ ko ndax seeni ñooñ bàyyi nañ leen donte nag ñu ngi leen placé sous contrôle judiciaire ñëwaat nañ itam ci forum bu financement adaptation Afrique bi am fële ci Rotterdam ca Pays-Bas ñu ne Macky Sall nag mu ngi wax ak njiital dëkk yi nga xam ne kon ñoom daal ñu ëpp doole ci àdduna bi. Walf Quotidien dañoo ñëw ci évacuation bu ndoxu taw yi nga xam ne kon mu ngi am fële ca Thiaroye Gare ñu ne nag boo moywul ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak population ba daal dinañu am ay jafe-jafe. ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy njeexitalu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ak pétrole bi nga xam ne feeñ na ak mbirum troisième mandat ñu ne loolu nag booy xool am na ab lëkkaloo boo xam ne kii di Aliou Tine di njiital Afrikajom Center indi na ci kon ay leeral. L'Observateur L'Obs dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy élection bu bureau assemblée nationale ñu ne nag loolu kenn mënul moytu ab blocage mu am ca ñëwaat nañ itam ci naka daal calculu répartition bu membre yooyu mën a indee yooyu la jafe-jafe ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy explosion bu am fële ca CSS Richard Toll ak ñi ci am ay gaañu ak ay leeral yoo xam ne ñii di kilifay kër ga kon indi nañ ko ci. Le Quotidien dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy mbirum Mami Dura Diallo ca Kédougou ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy juge bi fi mu nekk nii xëpp na ca ndox mu sedd ndax ñetti agents yi nga xam ne kon tegal nañ leen loxo bàyyi nañ leen def leen sous contrôle judiciaire mu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ordre des médecins ñoom daal dañoo bëgg ñu gën a dooleel li nga xam ne moom mooy tribunal des pairs. Enquête yéenekaay dañoo ñëwaat ci jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu fal ci 14e législature bi ñu ne ñoom nag bëgg nañ am daal taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib lay doon gannaaw bi nga xamee ne sax seenuk lim mu ngi toll ci 73 député ñoom sax bëgg nañ jiite kon li nga xam ne moom mooy présidence bu assemblée nationale. Vox Pop dañoo ñëwaat ci Déthié Fall mi nga xam ne nag moom nee na daal lii di mbirum mbënd mi daal bëgg nañ cee taxawal fële ci assemblée nationale li nga xam ne moom mooy ab commission d'enquête
parlementaire ñëwaat nañ itam ci ab waxtaan boo xam ne seq nañ ko ak Abdou Sané nekkoon fi député moom nag ñëwaat na ci li nga xam ne moom mooy juróomi président yu groupe parlementaire yi nga xam ne kon coalition Yewwi Wallu war na ko teg wante itam ñëwaat na si jafe-jafe yi nga xam ne mën na tukkee ci loolu le témoin yéen kay dañoo ñëwaat ci taw yu métti yi nga xam ne mu ngi am ci dëkk bi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jur ñu ne nag ci jamono jooju kii di njiitu réew mi moom sax nekkul biir Sénégal gannaaw ba mu jógee Màkka kon dem na fële ca fi nga xam ne kon moom mooy Pays-Bas ci Rotterdam pour sommet li nga xam ne moom mooy adaptation Afrique ci changement climatique ñu nekk ci jamono jooju kon Sénégal amul daal ku ko jiite ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy parti socialiste ba ñu gis ne daal am na ñoo xam ne ànduñu ci na nga xam ne noonu la parti socialiste nekkee ba sax ñu ngay ŋàññi kii di Aminata Mbengue Ndiaye ak njiitu réew ma Macky Sall. L'info yéen kaay dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy ni ñuy xeexee mbënd mi ak ndox yooyu nga xam ne kon moom la ñuy ŋàcc ñu ne sax booy xool sax yooyu la ndox kon au lieu ñu jël ko tuuri ko war nañ ko mën a utiliser waat ba ñi nga xam ne kon ñooy ay béykat dañuy soxla ndox ci jamonoy noor dinañ ko mën a jëfandikoo. Direct News dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy nañu war a yore daal Sénégal gannaaw élection législative yi jàll ñu ne nag fi mu nekk nii moom Macky Sall il faut que mu def daal gouvernement boo xam ne dañ koy ubbil ñii di opposition bi ñëwaat nañ itam ci màggaluk Touba kon ak daal fondation du port contribution ba nga xam ne kon ndimbal la nga xam ne indi nañ ko jagleel ko kon lii di màggal gi bés bi le jour dañoo ñëwaat ci ab reportage boo xam ne amal nañ ko fële ca Point E ak Almadi 1 et 2 ñu ne nag foofu sax dañuy gis ne kon ay dëkkuwaay loo xam ne kër yu rafet moo fay nekk wante fi mu nekk nii kon taw bi jaxase na fa bu baax a baax. Réew mi quotidien dañoo ñëwaat ci OFNAC ak déclaration de patrimoine ñu ne daal am na daal ab liste boo xam ne kon publié nañ ko ñu ne nag am na lu toll ci 459 ci ay personnalité yoo xam ne ñu ne dañoo lànk ne daal duñu def seen déclaration de patrimoine. Tribune yéen kaay dañoo ñëw nag ci mbirum jaay suuf ñu ne nag gannaaw suuf sele ñu ne dañ koy jaay ci hôpital Dantec ci benn pàcc hôpital Dantec ñu ne it am na ab partie ci université Cheikh Anta Diop de Dakar boo xam ne it fi mu nekk nii jaay nañ ko. ñëwaat nañ itam ci explosion bi nga xam ne moo am fële ca Richard Toll ba sax am ñu sa am ay gaañu ñu ne nag kii di compagnie sucrière sénégalaise ak nguurug Sénégal la ñu joxoñ baaraamu tuuma. Stades yéen kaay dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy Ligue des champions ak daal choc bi nga xam ne war na am ci diggante Paris Saint-Germain ak kii di Juventus wante itam ñëwaat nañ ci mondial bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ak suñu ñetti gaynde yi nga xam ne kon ay gardien de but lañ muy Edouard Mendy Seny Dieng ak Mori Diaw wante itam suñu gaynde gii di Boulaye Dia ñu ne fi mu nekk nii nag moom mu ngay dox bu baax a baax ci club boobu nga xam ne kon dem na fa. sunu lamb nag dañoo fësal li nga xam ne moom mooy écurie Lansar seen saison bi weesu ñu ne nag ñoom am nañ ca 17 victoires 9 défaites ak benn combat sans verdict. ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy combat Bombardier ak Tapha Tine bi nga xam ne war na am le 12 février 2023 ñu ne nag première face à face ba dina am bésub tey bi ci mardi ji loolu la ñu leen tey ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf.